Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. ñaanal koo xam ni boo ñëwee ci baas bi. boo ñëwee si baas bi. mbaa nga xool tey pencum Daaru Njaay. mbaa nga xool tey pencum Daaru Njaay. di nga xam ne ki ñuy ñaanal. da nga xam ne nag ki ñuy ñaanal. fonk nañ ko. fonk nañu ko. ginnaaw bu yàlla jàllee. gannaaw bu yàlla jàllee. ak yonent ba ak sëñ Touba. ak yonent ba ak sëriñ Touba. dara gënaluñu ko. dara gënaluñu sëriñ Daaru Xasan Njaay. ndax suñu maam la. ndax sun maam la. sunub sëriñ la. sunub sëriñ la. ginnaaw yàlla itam. te gannaaw yàlla itam. bu ñuy sukkal lu ko raamal. bu nuy sukkal ak raamal. jëmmam la. jëmmam képp a tax. kon fi ñu teg suñu bopp. kon fi ñu teg suñu bopp. fu ko raw lañ ko teg. fu ko raw lañ ko teg. waaye ñu ñemee koo jàngal alxuraan ba noppi. waaye nag ñu ñeme koo jàngal alxuraan ba noppi. sëriñ mii toog. sëriñ Mbuub mii toog. ma jël ne ko jàngal xatmu bi. mu jël xatmu bi nag ne ko jàngal nu ko. mu mel ne bu doon message bu ñuy yónnee. mu mel ni bu doon message bu ñu yónnee. dañoo toll ci dugal code secret. mu ne ko defal ma code secret bi. nga envoyé ko. nee kon dafa am ci yow kóolute gu rëy sëriñ. su tolloog nag. mu nekk candidat. à la présidentielle. bëgg a jiite Sénégal. ñëw fii. mën a jàng kaamil bi. mën a jàng xatmu bi. loolu. message bu rëy la. digganteem ak sénégalais yi. ndaxte. bis bi sax du bis bu ñuy wax ci politique. nee bis bi day du bis bu ñuy wax ci politique. waaye nag. Sénégal. bu ñu nee dëkkub 98% musulman. bu nee dëkkub 98% de musulman. bis bi fi gën a rëy. bis bi fi gën a rëy. ak nitug diine koy woote. nitug diine koy woote. muy màggalu Touba. muy màggalu Touba. bis yi fi gën a rëyaat. bis yi fi gën a rëyaat. te ñëpp di ko woote. te ñëpp di ko woote. mooy bisub yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. ñi fi gën a influent. ñi fi gën a influent tamit. ay doomi wàlliyu la. ay doomi wàlliyu lanu. dëkk booba nag. dëkk booba nag. képp koo xam ne da ngaa bëgg ne leen maa leen di diriger. képp koo xam ne da ngaa bëgg ne maa leen di diriger. te man leen a jariñ. te man leen a jariñ. faaw nga am ab baas bu rëy ci diine. faaw nga am baas bu rëy ci diine. waaw nga jàng diine. nga jàng diine. ba noppi naw diine. ba noppi naw diine. ba noppi di dund diine. ba noppi di dund diine. loolu moom daa war a bokk. loolu moom daa war a bokk. ci sart. ci sart yi nga xam ni. moom la ñuy raaje Sénégal. moom la ñuy laaje Sénégal. waaye Sénégal bu dee dëkk la boo xam ni. waaye Sénégal bu dee dëkk la boo xam ni. ñi koy laaj. ñi koy laaj. koo ci wax ak mbokk. koo ci waxu mbokk. mu ne la ma ca xam bariwul. mu ne la ma ca xam bariwul. koo ci wax wolof. koo ci wax wolof. mu ne dégguma ko bu baax. mu ne dégguma ko bu baax. koo ci ne diine. koo ci ne diine. mu ne xaw ma ci dara. mu ne xaw ma ci dara. ba noppi ne ñëwal ma jiite leen. ba noppi nag bëgg a jiite 98% de musulmans. moo tax 60 ans. moo tax 60 ans. yi Sénégal dox. yu Sénégal dox. day arrière rek. day arrière rek. ndax ñi ko war a jiite. ndax ñi ko war a jiite ñoo ko jiitewul. loolu moo tax. loolu moo tax. du ma ne Serigne mooy sama candidat. du ne Serigne mooy candidat am. waaye ci profil yi nga xam ne. waaye ci profil yi nga xam ne. sénégalais yi. sénégalais yi. dañ leen a war a bàyyi xel. dañ leen a war a bàyyi xel. ci la bokk. ci la bokk. ndax ñu mel nii. ndax ñu mel nii. ñoo war a laaj réew mi. ñoo war a laaj réew mi. ñoo war a jiite réew mi. ñoo war a jiite réew mi. waaw ñu bari ci ñi ko doon jiite. ñu bari ci ñi ko doon jiite. dañ ciy def ay njuumte. dañ ciy defi njuumte. ndax nit kat. buy tànn. day tànn boppam. day tànn boppam. teg ko ci barab. teg ko ci barab. boo fa demee. fekk fa sa bopp. fekk fa sa bopp. waaye bu fekkee bi ngay tànn. tànnoo sa bopp. tànnoo sa bopp. kan fay teg. dafay nekkal boppam. yow doo ca gis sa bopp. loolu mooy suñ problème. kon nag. jataay bi daa xat. jataay bi xat na lool. waaye nag. dama doon wane rek. maanaam xar kanamu politiciens yu bees yi ñu am. muy ñoo xam ne. biig ba léegi. ku ko nuyu. moo may wax ne ma. moo koy wax ne ko. kii lii ngeen bokk. kii lii ngeen bokk. diine ji itam. lim ci man.
ak lim ci xam. lim ci xam. man xawuma ko. moom xamu ko. tey taalibe gi itam. maanaam moo ci man ñëpp. moo ci man ñëpp. ci kër sëñ Moudou Moustapha. muy kër Cheikh Moudou Moustapha. ak kër sëñ Mbacke Madina. ak kër Serigne Mbacke Madina. waaw bu dee ci daara yi nag. moom gisuma itam ku ko ci man. gisuma itamit ku ko ci man. dëgg yàlla. wax dëgg yàlla. waaw kon nag kooku. juddoo ci réew mi. jànge fi. màgge fi. di mbokkum ñëpp. defal ñëpp lu baax. am xam-xam. suñ ne dañuy laaj Sénégal. ñu mel noonu. ñoo war a taxaw. ne dénk leen ma seen baat. waaw ndax sant naa yàlla bu baax nag. ndax ne sant Cheikh Bara ne sant na yàlla bu baax. bi nga bokkee. ci ñiy laaj. bu gënee ci yow. gën ci ñun. yàlla na la ko yàlla jox. te yàlla jàppale la ci. ba doo ci dajeeg looy ragal. doo ci dajeeg benn jafe-jafe. barkeb Serigne Touba. barkeb suñu bis bi. ne loolu rek. loolu la ci doon wax. ne Serigne mii nag moom. xam ne ñu bari duñ ko xam. waaye moom day. rakkam. muy baara. day xaritu benn bakkanam. ne benn bakkan. boo xam ni moom. nëbbantewun dara. ne magam ju jigéen. Sofi Mbay. da doon sëy ak way juróom moom mii. te Sofi nag. ñoo bokk ndey ñoom ñaar. bu loolu jàllee. Adja yëm way juróom. ak ndeyloo mi jur Cheikh Bara. ñoom tamit xarit benn bakkan lañu wan. yoo xam ne umpantewun woon. loolu nag. comme li mu wax lépp. suñ diggante daa ji seen diggante yéen ñaar daa jiitu seenu gane àddina. loola nag. ñi xam ñëpp. bëgg nañu xam loolu. ndax comme toll na fii mu toll léegi. na ñëpp xam ne rek. mbokkam la. mbokkum taalibe ma. dépp xaritam. te yéene na ko lépp. ne mi ngi nuyu ndijaayam Baye Cheikh Lo mi toog. di muy mboolem ñi fi teew. dañ doon yeewi sëriñ rek. xam naa bu ca kanam dana def waxtaan. ndok sëriñ di ngeen mën a def xam nga lu tax. ngay doomi daara la daleen jaan képp leen dal. jaan nekk na ci àll bi ñu ne ko samaam faatu na te sët yëpp daje na ña ngay miraas mun leen man déw ma. ñu ne ko lu tax mu ne ku dem da ngaa ñàkk fayda ndax miraasum jaan ñaar rek ñaari doonoo fa am ñu joggi sab geen nga gestu mat te keroog ba mu juddoo laat doon loolu kon ndokk yéen xam ngeen son dono ñu tàllal loxo yi sëriñ bi def ñaan. amiin. وكان لي بكل ظهر وذنا قطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهاد وفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيد لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وذيلتي لك الماء الملام سيدنا محمد والآل وما به في الآل والمال واكتب له اليوم بسارات الكريم لديك يا باقي مضيد لا يريم يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مشارعا على الذي أحدثه مدادي مسمن ما سبا ودادي سيدنا محمد والآل وضبه في الآل والمال ومن مدادي قل له ماذا يا من له أوجه الإنساء يا ربنا صل ضراطا طاهرة ما ظلام لعداك قاهرة على الذي أحدد أقلامي مسمن بأفيد الكلام سيدنا محمد والآل وضبه في الآل والمال ومن كلامي قل له تبشيرا يا من لنا أرسلته بشيرا يا ربنا صل صلاة نائرة
مع سلام برداك سائرة على الذي أحديته قرطاسي بقدم دمت إلى أوتادي سيدنا محمد والآل وضبه في الآل والمال ومن قرات ذي القد القرد يا من كفاني عداك والمرد يا ربنا صل صلاة راقية مع سلام برداك سائرة يا ربنا صل صلاة راقية مع سلام بالمراضي باقية على الذي قمته قد أخرجت من عيوب يمان فخرجت سيدنا محمد والآل وما به في الآل والمال وكله من قدمي سرورا يا واهبا وهب لي برورا يا ربنا صل ضراة مشكيا كل استكاء مهتدى من مرضيا على الذي أرضيته سنينا مجاهدا مغتربا سنينا سيدنا محمد والآل وضع به في الآل والمال وكله من قدمي ما سرا يا من كفاني من وضى واحترا واختم بوجهك الكريم عمري من المكاره وأصلح أمري وجل فؤادي غزينة العلوم النافعات إنك الموت العليم وجل جواري أوتان عداك إلى جنان سالمات من عداك يا ربنا صل صلاة جالبة إلى رداك لعداك طالبا على الذي جعلني لديه كسبه مصليا عليه سيدنا محمد والآل وما به في الآل والمال وكله من عمري فوق المنى وعندك اجعلني سرور الأمنا يا ربنا صل صلاة شاملة لصلوات كل حين كاملة مع سلام لا يزال ناميا مما يضرني جهاتي عاميا على قليلك الحبيب عبدك أحمد المختار نور جندك وآله وذهبه والتجعلي جميع قدمتي ردا تنجعلي يا ربنا صل صلاة جامعة كل صلاة شات قار قامعة مع سلام نوره لا ينقطع على الذي به أضاي منقطع سيدنا محمد والآل وضع به في الآل والمال وارفع جميع الصلوات اليوم لك وجنبني العدا واللوما يا ربنا صل صلاة عائلة بيني وبين كدرات جائلة مع سلام جارب لي ما أعب مسسعا لغيرنا ما لا نعب على وذيلة إليك أحمدا والآل والصعب وعمري عمدا يا ربنا صل صلاة شاعبة بكل در ما ظلام شاعبا لنا سعادة وربا وسعاه يا مغنيا قد كنت لي بتوبعا على الذي به تقود للقرد بلا هدى ولا أذى ولا مرد سيدنا محمد والآل وضع به في الآل والمال يا ربنا يا من تعالى عن سناه عني يصل كل سعر وثنا مع سلامك على المصفع من قاد لي مخجل كل مدفع سيدنا محمد والآل وضع به في الآل والمال واكتب له في كل ما مني صدر من قدم على وطن بلا كدر وجل صلاتي وسلامي خيرا عبادة لك تصفي ميرا وجل حياتي عبادة تدوم له بذارات تقدم القديم وارفع لعرسك وللكرسي
نظمي هذا باسمك القدسي يا الله يا أحد إنك الصمد يا رافع السماء من غير عمد يا الله يا أحد إنك الصمد يا رافع السماء من غير عمد صل بحق قل هو الله أحد على وذيلة نبيك الأعاد سيدنا محمد والآل وضع به في الآل والمال وهب له يا رب من يوم الأعاد أحلى مظاهرات لدى كل أعاد واجعل كتابتي مضى ياقوتا له وبينا يصدري ياقوتا يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي محل عناء والملام وقادني إليك يا رب بك وقدني بك له بعبك سيدنا محمد والآل وضع به في الحال والمال وهب له يا رب في الاثنين فوق المنى والحاج من منين بغير آفة وغير قدر يا من كفاني قدرات القدر يا ربنا صل صلاة دارئة كل المفاسد تصول طارئة إلى ديوانا قبل أن تنتهي يا من لديه درري غنويا ما سلام من عمري يسلم من كل ما به تجيء السلم على النبي ورسول أحمد والآل والصحب وقت عمدا وجعلوا في كلها عبادا يا من له العباد والعبادا وهب لخير الخلق في قتل البشر يا خالقا جحلته خير البشر وجله يا رب في ثلاثة بمصدر ربع وثلاثة مما يسر أبدا وينفع يا من به در لغير يدفع يا ربنا صل صلاة لم يرى نظيرها ومثلها ليس ترى من القلائق على من فضلا على جميعهم من فبدلا ما سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد سيرا نورا لهم محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهب له يا رب يوم الأربعاء يا باقيا مرويا ومسبعا ما فيه كل ملك وبصر يخبطه من سيد وبصر وجنور في له لساتي بلا نهاية بقدر ذاتي يا ربنا صل صلاة سافية صدور قوم مؤمنين سافيا ما سلام صارف مفاسدا لغيرنا وسغوة وباذدا على الذي بشره مدادي وغلبي سنين مع ودادي سيدنا محمد والآل وذبه في الآل والمال وفي القميص حبله فوق المنى يا من جعلته أمين الأمراء يا ربنا ذل ذلا تصيب من قلدوا در معا فتسهوا إلى رواية المدم سلام لغيرنا يسب من بهم سلام على الذي وجه جند الله القالبين لذوي الملاهي وضع لقيدنا الكفار كما مع الإخراج والأسفار سيدنا محمد والآل وضع به في الحال والمال وهدد الأعداء تعديلا يدوم يسرفهم لغير عبدك القديم وحمله يا رب يوم الجمعة
فوق المنى مها الذي قد جمعا يا ربنا ثل صلاة تبقى مع سلام ليقود سبقا على الذي وهب للكتاب ولي لا يوجه العتاب سيدنا محمد والآل وضعه في الحال والمال وهب له يا ربي يوم السبت وكل يوم يافعا من نبي وجعل صلاتي هذه لديه خير صلاة صليت عليه واكتب له بها بدارات الأعاد وهب له الأيام من يوم الأعاد ودود كل أبدا بالود والتعنني حندرر وكدي مهلت عني الأذى والدرر مني تقبلت العذان الدرر إلي أقبل جزاء الباقي مع جزاء فرات السباقي كسبي توعد ومدع لنبي علي تدريم غفور المسلمين اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك زمنا نافع بالفضل كل من تعلق يا من هداني بالنبي وألقى أسألك الجنة بالمختار لمن يلوذ بها استتاري لوجهك الكريم هب لي كل ما طلبته منك وكل علما لك خطابي موقنا بأني كل وهب فائد بالمن هديتني هداية الهداد ولي قدت مية السداد لينت لي بالمصطفى القلوب ولي بكن توصل المطلوب يجود لي كن فيكون منك بما يسر قد رديت عنك دفت الكريم وغيراي طيبه بجاه من سمته المطيب يقود للمختار والآل معا سعاده قرا يقيني طمعا على الذي رافقني في غيره صلاة باخ لجود غيري اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم يا ربي يجعل المريدين معا في حسنك العظيم والسملج معا من لجميعهم نفوذهم بلا شيء يضر والمزايا يخبرا اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تضاضع مالا نفعتني فانفع بي العيالا يا من هوى الأمير والأغيالا كني بما يفوق كل سني يا غير مهمل مدف بالمن مد سلاميك بخير ودي لمن مها عن الأذى كالكدي مد سلاميك بخير ودي لمن مها عن الأذى كالكدي jàpp ci daam muy dëgg jàpp yàlla tudd turam muy ngën gi tudd yàlla jàpp ci daam muy dëgg jàpp yàlla tudd turam muy ngën gi tudd yàlla borom Tuubaa di tudd tur wa màgg na muy dëgg tudd yàlla mbuur ma àgg na ku bëgg a sell del fi kar turam wi sikran kasiran tay xalam meloom wi di ko di kar fi tigri wat tafakkuri ku ko saxoo wat naa ni dootu la sori. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor